xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Cheikh Diallo di ak animateur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci ay projection yu muy amal daal di koy jëmale ci fitiram ci milieu médiatique bi si li ni mel kii di Pape Cheikh Diallo ne lu leer ba am moom mooy que ne ci waxtu bi ñuy wax nii lu muy voyager dafa daal di bëri lool ba jéggi dayoo te ne lu leer ba am moom mooy que ne animateur bi nga xam ne moom la ko Sénégalais yëpp daal di ràññee ne li ni mel mënatu koo booleek li nga xam ne moom la bëgg a daal di amal si lu yàggul dara ci carrière bi nga xam ne moom la lancé woon mu yàgg lool te muy animateur ne lu leer ba am moom mooy que ne instant bi moo ngi ci milieu entrepreneuriat ne ci instant bii nii ci entrepreneuriat la gën a daal di concentré wu te ne lu leer ba am moom mooy que ne fii ak ñetti weer dina daal di bàyyeekoo ci télévision bi nga xam ne moom la ko Sénégalais yëpp daal di ràññee te muy télévision bii di TFM ne dina daal di bàyyeekoo ca TFM daal di créer propre téléem ci lu yàggul dara ci réew mii di Sénégal ne li ni mel moom mooy mëbëtam si loolee lay daal di dox te ne si lu yàggul dara Sénégalais dinañ daal di gis akub télévision bu bees tàq bi nga xam ne moom mii di Pape Cheikh Diallo moom moo ko daal di nama lancé ci réew mii di Sénégal donc ne moo ngi lancé waale akub appel di wax Sénégalais yëpp nañ ko daal di xaarandi ci télévision bi nga xam ne ci moomeelam lay daal di nekk te ne dina ko daal di lancé ci réew mi fii ak 3 mois kàddu yi ni mel la kii di Pape Cheikh Diallo di akub animateur bu kenn dootu présenté daal di koy jëmale ci projection avenir am ci milieu médiatique. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.